Jambarul Islam, jambaru dina jaay ñaanal leen gaay Sëriñ Muniru Njegen jambarul Islam, jambaru dina jaay ñaanal leen ko Sëriñ Muniru Njegen borom ñaari xilaafa yeey mooy xalifa ma Ahmadu Baro jóge na ci njabootu Serigne Touba baa mu jóge ci njabootu Cheikh Ibra Fall lu tuuti loolu kenn du ko tudd tuuti waaw xalilun min kay yag fii nii lu tuuti lu jóge foofu rek day doy sëkk fa mu jëm walakin li fi nekk sax xalilu ka lu tuuti lu ñuy wax lu jóge ci yéen laa yuqaalu lahu xalil kenn du ko tudd lu tuuti ndax seen bu mii àndam ak yéen mooy ànd ak Cheikh Alhaaji Ahmadou Baro ak maam Serigne Touba te ñoo nga xamee Mbàkke Baari boobu sama maam ñëwagul fii puisque fii 1885 la fi sos 1885 waaye booba Tëngéej la ko Chérif Sidi Mouhamad yabal na ko na nga dem Mbàkke Baari nga fekk fa ku ñuy wax Ahmadul Qadim na nga ko laaj sama addiya maam Rasulullaay maam Alaaji Ahmad Baro doxe Tëngéej ba Mbàkke Baari dox 9h la fa jóge balaa tàkkusaan yegg na Mbàkke Baari bi mu ñëwee laajte sëriñ bi ñu ne ko sëriñ bi fatu na ndax maam Serigne Touba bu 5h jotee tàkkusaan day fatu bala moo génnati suba ñu dalal sama maam ci néegu ñax lalal ko ak yiir ma balaa jee nettali de góor gële nee na bi ñu demee ba reer jot ñu indi li ñu indi sëriñ bi mos ci tuuti ma balaa jëmut boro ñu génn ndab li ba ñu demee ba suuf sedd fekk suma maam mu nga yor kurusam nekk ci boromam Mama Laaji Aman Njegen nee na bàyyam na ko dama gis benn jëmm joo xam ne dafa ñëw bënn permis lal der dem mag ñi buñ nee la jëmm imma bu doonul jinne day doon raw xaan waaye ci seen wax ju màndu ñu ne ab jëmm dafa ñëw bëtt permis lal der dem ci xaaju guddi nees tuuti ñu gis sëriñ bi jaar cëpp ju nekk cëppeelu ci der bi tiim maam Alaaji Ahmad Baro sama maam it nekk ci li mu nekk waaye yàlla mayoon na ko moom Cheikh Alhaaji Ahmad Baro sama maam Alaaji mën njégéen nee na nitu yàlla bu taxaw ci kanamam ni muy gisee butéel bu weex bu ñu def këriñ def ca ndox na muy séen a këriñ ba noonu lay gisee li la yàlla may nee na mu ngi gis jàll baabe bi nga xam ne maam Serigne Touba mu ngi ko sol tabaarakallaahu ni ko karaw yi bënne muy gis leer gi ni muy dawee ci moom ba mujj gi mu gis leer gi ba ci biir yuqu sëriñ bi maam Alaaji Ahmad Baro nga koy gis maam Serigne Touba tiim maam Alaaji Ahmad Baro sama maam ne ci li mu ne mu ne ci li mu ne ñoom ñaar noonu ba ganaar yi saf sëriñ bi ne mes góor gi yeggala kursam julli ubbi bunt bi ñu indil ko as ndékki mu mos génn bi mu génnee mu ngi fekk maam Serigne Touba toog toogaayi naar wéeru ci garabu rat gu mag góor gi Balla Coro nga fa woon sama maam nee na mu nga ca woon maam Cheikh Ibra Fall mu nga fa woon maam Cerno Birahim Mbàkke mu nga fa woon maam Cheikh Anta Mbàkke mu nga fa woon ak mag ñaka daan dar sama maam Alaaji Ahmad Baro nee na bi mu ñëwee nuyu maam Serigne Touba dafa téye loxo bi bàyyiwu ko mu ne ko turoo mu ne ko maa ngi tudd Amady Baro Njegen foo bàyyi ko mu ne ko Tëngéej lu doon say tànk mu ne ko Chérif Sidi Mouhamad moom fi yebal lan la wax mu ne nee na nga jox ko hadiya maamam Rasulullaay mu ne ko ñaata la wax mu ne ko juróom benn fukk ci xaalisu ngurdu bàyyi loxo bi ba ñu toogee tuuti am ku nuyu asalaamaaleykum ñu ne waaleykum salaam koy seet sëriñ bi loo koy doyee mu ne damaa ñëw pour jébbalu loo indi mu ne indi naa ci juróom benn fukk xaalisu ngurdu da fekk na booba laaj na keroog ana Cheikh Anta mu ne Mbàkke maa ngi nii mu ne ko laggal nga wutal ma juróom benn fukk xaalisu ngurdu ndax moo doon financier bi gën mag
bi mu demee ab diir dikkul maam sëñ Tuubaa laajte ana Cheikh Anta jaam yi na ko takkal nañ ko war na fas yi dem na la ñu dégg waaj a laaj ne sëñ bi lay laaj ñu ne ko looyul mu ne damay jëw pour jébbalu indi juróom benn fukk xaalis ngudd ñu ne jox ko amat borom ñu jox sama maam mu téye keneen ñëw daal di nuyoo ñu fay ko ñu ne ko looy wun mu ne damaa ñëw pour jébbalu lan nga indi mu ne aw jàkkeer aw fas maam sëñ Tuubaa daan yeewal leen ko ma di borom ñu yeewal suma maam keneen ki ñëw nuyoo ba mu nuyoo tabaarakallaahu mu nga yenu moom it ëmb bu rëy ba mu ko ne bëcc ci kanamu mag ñi ñu tekki ko mag ñi ku nekk jël téere sama maam jël benn téere bu tudd Ni'matu fil Jaani téere tariqa tijaan la di ko jàng comme maam Serigne Touba ñu ko daan wër ñëpp ay boroomi xam-xam lañu ay nitu yàlla lañu jommut dañu gis préambule du téere bi am ci ñoom ku wax Serigne bi naan na ko xanaa sa gan gi tijaan la ba mu ñetti yoon maam Serigne Touba ne tekk ne leen kii du ñàkk doon tijaan ba muy dee ak képp ku bokk ci moom tijaan lay doon yàlla xamal na ko jëmm jii di Alaaji Ahmad Baro itam maa ngi leen seedeel ci moom ni tànku ndey jooram bi ci faratas yàlla la ko teg mësu koo teggi maa ngi leen di seedeel ci jëmm ji Alaaji Ahmad Baro ne leen itam tànku càmmañam ci sunna Seydina Muhammad la ko teg mësu koo teggi waaye maa ngi leen di seedeel ci moom ni képp koo xamante bii ne jullee na la sa yaram aramal na safara te la sa maam Cheikh Ibrahima Fall jóg na ko nag da nga may jullee sama maam na ko waaw déet waay ca Mbàkke Baari la de mu ne waaw ku dee mu ne ko déedéet waxul ku dee def na koo jullee rek koo jullee la wax tey gis nga téere boobu sama maam fital gu rafet gu amoon or ak xànjar maam sëñ Tuubaa daf ko doon xool sama maam xam ni kii sëñ bi xëy na da ko xemmem mu échange ak moom téere boobu Ni'matu fil Jaani bi mate fas wi ba tëngee jox ko Chérif na ko lu tax war a fas wi mu ne ko hëddiya joo xam ne dafa jóge ci Cheikhul Khadim di jëm ci waa kër yontu yàlla Muhammad man Ahmad Baro duma toog ci kawam kon bu ngeen àndee ak moom démb la ndax alxattu yabqa zamanan ba'da katibihi wa saaxibul xatti taxta al ardi madfuunu al fi'lu yabqa zamanan ba'da faa'ilihi wa saaxibul fi'li taxta al ardi madfuunu waaw bëri na ay relation yoo xam ne da nga judd fekk ko fi topp ca ndeke ña ko sos sàngoo nañ suuf bu yàgg bëri na ay xasida yoo xam ne téere yoo xam ne gaa yaa ngi ciy jariñu di jàng xasida maam sëñ Tuubaa yi Cheikh Alaaji Ahmadu Baro yi nga Cheikh Alaaji Malick fekk na tamit ñoom ñu ko sos sàngoo nañ suuf bu yàgg waaye nag ku jàng xasida bu mu mën a doon bu Maodo bu Baye Niass ak Alaaji Ahmad Baro bu maam sëñ Tuubaa lépp loo jàng yow taalibe bi kontam day dem moom wàllam waaw kon loolu moo fi nekk sëriñ bi sa maam nag maam Abdou Aziz Ndiéguène mii mooy caatu Alaaji Mën Ndiéguène mooy caatu Alaaji Ahmadu Baro suñuy nopp ba mu gënee àddina la defar bagaanam bis ba maam Cheikh Ibrahima moo ko sëf ci ay gëléem pepp ak la ca war yépp indil ko Alaaji Ahmadu Baro fii yàlla xam na ko suñu jumaa jee xeer ya ko defar yépp tàngoor lañ doon jël bu ngeen gisee seen tool yi yéen ñii ak suñuy tool nii la def dara doxu ci foofu la njaboot gi daan jële xeer yi di ko indi fii xiin yi bu daan fëgg di jóge Medina Fall jëm fii ci ville bu ñu yegsee kër sëñ Mor Jaay daa baay géede arrêté nañu duñu tëgg ba nit ñi rombe fii daal di dem ndax fii ñeent fukki sëy fii ak benn ci 4 points cardinaux yëpp la Alaaji Ahmad Baro jàng fii muy 4 points cardinaux yi ñeent fukki sëy fii ak benn ci benn jataay te benn sëy fii rek ci tarixa tijaan boo ko jàngi sa dënn bi day bëgg toj 41 sëy fii ci 4 points cardinaux yi moo tax fii kenn du fi tëgg oto du fi rey kenn jàmm rek moo fi am kon bu fekkee sëriñ bi loolu dafa am mbëkk yu fay sëriñ mbëkk yu fay yabal leen fi kontaan nañu man mi maa yor chargé de communication de la famille Ndiéguène maa ko yor man la ñu yabaloon foofu ma ñëw seet si sëriñ bi mu yabal fi tabarakallahu télé bi ñu ñëw fi def fii plateau invité woon nañu ci Masaalikul Jinaan waaye dafa xat kon bu ngeen fi ñëwee defaat lii sëriñ mu ñu roog leen di sant di leen gërëm waaye Adja Seyni bu kontaan na waaye ñun kontaan nañ ndax ñun ñooy ay càmmiñam ku baax la ku baax ci ay njabootam la ku fonk ndeyam la ku fonk baayam la ku mën a def lu baax la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax téeméeri at ak juróom-ñaar yu tàmbale déwén barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dëgg yow laay way di la tiitara Ndiéguène mooy
bàyyi Sëriñ Ahmed Cissé Ndiéguène di bàyyi Sëriñ Ousmane di bàyyi Sëriñ Mourtala yi di bàyyi Sëriñ Abdou Aziz bàyyi Sëriñ Abibo bàyyi Sëriñ Modi bàyyi Sëriñ Khalifa Ndiéguène sama waa jooje leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam waaye njëkk loolee dañuy sant yàlla subhanahu wa taala sant gi ñuy sant yàlla nag mooy ni'matul iman gi ñu yàlla defal mooy xéewalu ngëm yàlla xéewal ndax la lay wanal ni xéewal la bis bu nekk di nga romb ku la ëppale wala ku la ëppale romb la te xéewalu ngëm yàlla googee amul kon baatu alhamdulillahi suñ ko waxee li mu ëmb bari na xéewal googu rek nit mënu koo fay yàlla ci kaw suuf xéewalu nekkal gi mu la nekkal xéewalu ngëm yàlla gi mu la defal waaye tegal la ci xéewalu lislaam ndax lislaam nag nañu xam ne xéewal bu màgg la yàlla teg ko ci ñun ngir teralee ñu ko ñu ci yaakaar àjjana waaye mboolem xéewal yooyu yëpp yàlla defal ñu ko mu jëlaat xéewal boo xamante ni mboolem jamono yi jiitu mboolem yonent yi jiitu mboolem xeet yëpp daan nañu mébét kookee mébét seen biir mu jël yonent yàlla Muhammad dugal ko ci xéewal bu màgg la de ndax yonent bi jamono ju ne doon na ngir too di jooyee yonent bi julli ci moom waaye yàlla jël ko jagleel ñu ko muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobee nga xamante ni jamono su jagee moo ko jagal bu jamono leeree moo ko leeral bu jamono juwee moom la yonent boobee ñu ngi ñaan yàlla yokk ay leeram bés bu tedd bii nga xamante ni mbooleem adduna bi mboolem réew yi la ëpp ci réew ya tey ñu ngi bëggee bisam bii nga xamante ni tatabaaha bi ko loxo suuru nee na jamono yi dañ koy bëggee weer yi dañ koy bëggee at yi dañ koy bëggee bés yi dañ koy bëggee kon loolee rek jaroon na sant yàlla subhaanahu wa taala damay wax ne nag màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jarul wuti xadis bu wér xol bu wér rek lay laaj jarul xadis bi nangam déedéet dalay sonal rek jaru ko fexeel ba sa xol wér rek nga waat màggal ndax yàlla moo ni inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran mais li tu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu kon loolee xanaa doyoon na ku nekk màggal ko yàlla nee nga maa ko yónni ci seen biir te yónni gi du dara de lu dul rek mu seede leen di leen bégal ci àjjana waaye di leen xupp ci def safaan waaye nag li tu'minu billahi waaw dama ko yónni ngir ngeen xam ne nag kii mooy jëmmi yàlla te da ngeen a war a gëm yàlla waaye wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ngir ngeen fonk ko jox ko cëram kon loolee rek waroon naa tax ku ci ne bis bu nekk rek ñu koy màggal ci teraangaay yi kon tabarakallahu yonent boobu yàlla yeesal yërmandeem te taasuñ ci barkeem ndax moom ñaan ñëpp ko aajowoo te yàlla moo ni inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi kon kenn bu ñu jommale kenn ñaan kon soxna si ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay ndokkeel gis nañu taxawaay bi nit moom tabarakallahu dañuy wax moom bay ci sa wewu tànk gis nañ sa taxawaay rafet na taxawaay bi nag doon nga ko def it mu xaw a jaaxal ñu bari waaye da nga ko njëkk ci say mbokk njëge donc ñu ngi lay ñaanal yàlla jàppale la ñun nag sunu mag nga sunu kilifa nga waaye sunu say càmmeñ lañu kon mën nañoo seede ci yow te seede bi tegu ci dëgg kon ñu ngi lay ñaanal ni ngay sonnee ci jaamu yàlla yi xàmmeewoo sab soppe xàmmeewoo sab noonu xàmmeewoo ku ànd ak yow ak ko ànd ak yow àndeewoo ku lay bëggee xamul ku la bëggewul yow daal sa gopp bi da nga koo def gopp boo xamante ni gopp teraanga la foo jóg rek da nga ko fay ruur kon njëgën yàlla jàppale la man daal sama waa jaaga ca bayti
wax dëgg yàlla soxna Seynabou Ndiéguène yàlla dafa dogal mu doon soxna soo xamante ni kenn la ci kër Mame El Hadji Mor Ndiéguène ndax bis bii kenn ku ne xam na ne kilifa gu ne wàcc na ci ëttam bii te loolu lépp ak tedd na jikkoom rek moo ko waral wax dëgg yàlla mbàkke yi ñëw nañ fi Serigne Baye Fall yi ñëw nañ fi tarixa boo gis ci réew mi rek ñëw na fi te kenn ku ci ne da ngay bàyyi sa gàmm bàyyi say gan ñëwal kon loolu nag rek wane na jikkoom wax dëgg yàlla bis bi daal li ñu ci xam ak li ñu ci jàngate mooy nit ku baax la nit gënu ko nit ku mën a dajale nit ñi ci ak mbaax moom la dañ ko ñaan suñu borom guddal fanam yàggal taxawaayam rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy jànkatu xasaay ak ñiy tagg yonent bi moo ñu jël bëggal ñu boppam boole ñu ci boppam lu mu xewle kenn ku ci ne dana la woo téléphone ngir nga ñëw ci bis bi ba ci man mii man nag li nu bokk dafa bari ndax maam El Hadji Mor Ndiéguène mii maama ak sama maam Alxaaji Matar Mbay maam ñoom duñu woon ñaar kenn la mu doon sama maam doon taalibe boo xamante ni taalibe bu fesoon la ci kër gi moo tax moom dama soxna Seynabou danaan ma yow taalibe gi ci kër gi yow moom yaa war a dalal ñëpp moo tax ñi fi ñëw ñëpp suñuy gan lan ñu ngi koy ñaan bis bi daal yàlla na ko yàlla yàgg a woote yàlla na ko woote téeméeri at yu tàmbali ren ci dara jëleen ci yàlla Muhammad ñu borom dégg nañ bu baax ci moom dëgg yow laay way di la tiitara Ndiéguène mooy baayu Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène di baayu Serigne Ousmane di baayu Serigne Mortala yi di baayu Serigne Abdou Aziz baayu Serigne Abibo Seynabou doomi daara intellectuel la itam dina yëngu ci wàllu politique ba am ci ndombal tànk waaye loolu nag njëkkewu ko Hélène yaayam doonoon na lu nekk fii ànd ak politiciens yu mag yi ak borom ndombal tànk yaayam ànd na ak président Abdou Diouf yaayam ànd na ak sans collègue yaay nit doon na lu nekk fii jiite Fall waaye bàyyi suñu ab doro saax lu tudd soxna Ami Dia ko jur Ami Dia astata la ko jur astata Cheikh Omar Foutou Seynabou doomi daara Abdou Rachad Baye maam Allah ji ko jur Tafsir Amadou Ba pencum maamam ci gàmm ñu ko njëkk ci lañu bokk waaye boobaak tey dem na téeméeri at yi teg na muy 100 ans muy nit nag koo xam ni waxam jëfamu ko ëpp dëgg la Macky Sall yi bi ñëpp yi ànd ak moom dafa ànd ak moom fii la Macky Sall mujjee def meeting ci Gallaaja ñu togg reer yi Seynabou yóbbu ko ci kër Maalaaji gii sëñ ma niiru recevoir ko ak Papa As ñaanalanteeg moom mu jóge fi dégg la gardien de la constitution kon fii la mu jëmmiti ni ñu élire ko chef d'état Seynabou nag nit ku bari jom la nit ku bari valeur la bu gàmmu jotee du ko caaxaane su màggal jotee it du ko caaxaane am lante it ak waa kër Sidi Hadji Malick am lante it ak waa kër Serigne Touba fii bii recevoir naa soxna Astou Mbacké doomi Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak soxna Baale mu soxna Mbay caatum Serigne Touba mu ànd ak soxna Mam Say Bell mu tubaarkàlla mu Serigne Cheikh Say ñu dégg ko it sëñ Abo mu Cheikh Abdoulaye ñoom soxna Baale mu taxaa dañu ñëw
tubaarkàlla macha allah képp ku nekk Touba yi ñoom soxna Wali Kebe mu soxna Waalo ñu dénk seen Bass Abdou Khadre ñoom ñëpp barki démb boo Njaay fii kenn xaju fi ñëpp fi ne te loola nag lu sëy na bu séqalante ak ñoom digg ko ak ñoom looloo tax bu ko jëfut woon loolu du am état bi tam ministre yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tubaarkàlla macha allah reer bi tey koo nam ci gouvernement Macky Sall da nga ko gis parce que ànd bu mu ànd ak Seyna bu démb la ministre de la femme yónnee na fi ministre de la femme suuf yónnee na fi ministre yëpp ñoo yónnee ñii di ñëwal seen bopp nga xam ni loolu tubaarkàlla seen digganteeg jàmbaar bu baax bu bari jom jii nga ma laaj la muy Seyna bu jëkkër man Cheikh Fall nag tubaarkàlla macha allah yàgg na maa moom yàgg naa xam ay valeur am yàgg naa xam comam yàgg naa xam pëstéefam tubaarkàlla ko am jom ngeen la. jàmbaarul islam jàmbaaru diine jaay ñaanal leen gaay sëriñ mu niiru njegeen jàmbaarul islam jàmbaaru diine jaay ñaanal leen ko sëriñ mu niiru njegeen borom ñaari xilaafa yeey mooy xalifa ma Ahmadu Baro di xalifa ma Alaaji Moodu Njegeen jàmbaar